waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sa deex man yaa ngi laaj gan julli nga wax ne moo gën ci ab néew bu ñu ko defal. waaw yooyu yëpp day baax na waaye ñaanal am néew njéggalu yàlla ak yërmande de amul lu ko gën a foor. allahuma ixfir li fulaanin wala allahuma irham fulaan wala yàlla nga jéggal diw yàlla nga yërëm diw amul lu gën a foor. nit ñi ne dañoo gën a miin ci ñaanal néew jàng alxuraan hadiyaal ko wala julli ko julli yooyu yëpp de baax na am na solo. ndax li nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy li gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi de mooy gépp jaamu bu ñuy jaamoo yàlla nit ki sañ na koo def yéeni tuyaaba jam cay jële mu ñaan yàlla mu joxal ko diw sàngam te boobaa day yàgg incha allah taala loolu lañ jàpp. kon naafila koor ak sarxeek dégg nga naafila julleeg dégg nga jàng alxuraan lépp nawaafil bu nit def di ci wut tuyaaba sañ na ko def ñaan yàlla tuyaaba ji ci yàlla digge suñu borom joxal ko diw sàngam te yàpp ne da ca yàgg loolu moom mooy li ñu jàpp moo gën a dëgg jox boo xam ne waaw kon gëstu naa fi looyu baax na waaye nag di sarxel néew daal ak di ko ñaanal nii di wax naan yàlla na nga jéggal diw yàlla na nga yërëm diw yàlla nga àtte yërëm ci diw sangam ci sa yërmande yàlla na nga ko yégal ci àddina yi gën a kawe yàlla na nga ko te xeel yooyu gisuñ ko lu ko ëpp solo wallahu taala ahna bi sawaab julli gi rek am tam ki wax naan julli ñaar rak allahumma innaka mu nga fàtte ci ñaan yi waaye loo ci julli rek ci julli yi nga xam ci ay dawaafil julli comme niñ ko baaxoo xamee ni ci lislaam ñaan yàlla mu jotale la tuyaaba ji ci diw sangam jàpp na da cee jot incha allah sax tey dina ko jëriñ fam ne waaye sarxel ko it noonu sarxel ko luñ mën a jëriñoo jàng alxuraan hadiya ko tuyaaba ja ñaanoo ko njégalu yàlla ak yërmande sarxe xaalis yéene ko tuyaaba ji yëpp da cee jot incha allah taala wallahu taala alam bis